da ngeen def très attention fi mu toll nii àdduna bi léegi ay ONG ak i kuréel yu mag ci àdduna ñi ngi dox ngir gàllankoor famille ak xeex famille ba famille sax dootu amati faf ci foofu lañ ci loolu lañ taxaw de waaw ndax boo leen yi ngay dégg ñu di ko yëkkati yëpp xeex famille la rek yàlla na yàlla jéggal ngóor jigéen gi ñu xalaat ngóor jigéen mooy ne kon famille na fi yam ndax jigéen ak jigéen mënuñoo defi pexe ba mën a ànd boo xam ne doom dana fa juddoo góor ak góor buñ doon ànd ba keroog ñuy wal bofte bi du ñu am njaboot kon loolu bu dee ñoom dañ koy tuddee famille te léegi am na ci ñoo xam ne commencé nañu changer seeni constitution pour reconnaître famille boo xam ne góor lay doon ak jigéen te constitution yi njiitu yépp avant mbon gii di tasaaroo foo ca dem bu ñu nee famille dañuy insister mooy dañ naan famille boo xam ne góor ak jigéen ñoo ko taxawal njaboot di ci juddoo loolu ñu daan wax famille ba léegi sax bu ngeen duggee ci yenn sites yi pour présenter wu dañ naan la góor nga wala jigéen nga wala autre mooy lan wala doo góor wala doo jigéen nga bind autre bu dee yàlla ci Yàlla musal da ngaa bokk ci borom ñaari tur yi loolu mooy lan alkande la goo xam ne humanisme muy doomu aadama yi ñu ngi ca jëm ci bu leen yàlla dabul bu leen yàlla yërëmul ci diggante bi ba ñu wàññeeku loolu nag fi mu toll ñu ngi koy suuxat ci ndaw ñi te man xam naa li may wax en tant que inspecteur ñu ngi commencé di bind ay module yoo xam ne ak ay programme yoo xam ne commencé ko ci classe yu ndaw yi di ko def ci xale yi taxte band bi ñu tudde genre nga xam ne ñoom li ñu bëgg a wax daal tënk ko mooy ak ngóor ak jigéen léegi nekkatul bindu bi yàlla mais yëg-yëg lay doon ci nit ki ak tànneefam genre da ngay ñëw xale bu góor mu ne yëng nga ne ko maam fi yebaatee tàmbalee mooy nga tiim xale bu góor naan ko loo doon ak loo bëgg a doon xale bu góor nga taxaw ne ko wax ma loo doon yàqute googu ñuy def ci ñoom bu commencé moom sañ nga wax ne man daal dama bëgg a nekk jigéen laa ñu bindal ko jigéen di ko poursuivre comme jigéen bés bu defee yëfu jigéen ci kër ga bu koy yaayam ne ndoxti wala baayam day ñëw ci classe bi wala mu dem police ne leen sama yaay dama bëgg nekk jigéen mu bañ police ñëw jàpp yaayam yóbbu wala papa lan moo tax moom dafa tànn nekk jigéen léegi loolu mooy genre foofu lañ jëm ak ñun ñu ngi jël ay jàngalekat yu jigéen di leen jox ay poste ci biir IEF yi ak IA yi jox leen dossier boobu ñu di ko gérer ñooñu ñoo yor formation yi ci def ak atelier yi ci def ak ndax dafa am yooyu xam nga yooyu mooy xëcc nit ñi léegi wala ci atelier nga dem tëdd sali yi wala ci hôtel yi ay fani fan boo paree jox la per diem nga dem ne la demal nag boo eggee fexe ba di tasaaroo ci école yi ak ci kër yi ak ci quartier yi parce que yéen ñi nekk en tant que ay jàngalekat nekk ci école yi wax naa ko fii ci benn daje ma leen nag d'accord ay fonctionnaires lañ de mais nag ay jullit lañ am na loo xam ne duñ ci mas a ànd te fu ñu ko yëkkatee ñu dégg ko man danaa ko xeex naa jox sama xalaat sa taxawaay boobu so bu ñuy wax bayaa jaayanteeg dana mooy principe yi damaa fas yéene koo dund fas yéene tamit di dox ngir mu tasaaroo ci àdduna bi fas yéene tamit nag lépp lu wuteeg lii ma fas yéene taxaw xeex ko loolu moo tax ñu ne bayaa de parce que bayaa confirmation la ci li ngay woote woo yow moo tax am na ci mboolee lislaam yoo xam ne sax ba léegi dañ koy def ay jamayaat islamique yoo xam ne boo ci bokkee dafay laaj bayaa waaw ne kat ñun fas yéene ne insha allahu taala ànd jàppalante ci digle lu baax ak lu ñu ci mën a fekk terante lu ci woon ak lu ñu ci mën a fekk waaw kon taxawaay la laaj ci jigéenu jullit ci li xew ci jamono ak fi àdduna bi jëm ngeen taxaw ne du jëm fii surtout maa nag li ci jëm ci wàllu famille jëm ko ci wàllu kër ak ci njaboot gi tàmbali nag loolu ci sunu njaboot yi yar leen conscientiser leen
tarbiya islamiya boo xam ne ni bu dëgër, waaye tamit bu tolloog xam sa jamono. ndax xale yi bu kenn jàppe ne maanaam tarbiya bi rek mooy fexe ba yar leen ci ñuy góorgóorlu ci seen diine, jàng alquran, yaa ngi dégg, di muuru, yooyu yëpp am na solo ca loolu sax moo war a jiitu. waaye ñu xam taxaddiyaat yi nga xam ne fi mu toll mooy seen tolluwaayu jamono. waaw ndax bari na fi mu toll lu bari lu xew ci jamono loo xam ne buñ ci yeewul suñu doom yi, xamal leen ko, muy góor ñi ak jigéen ñi, xamal leen nan lañ koy moytoo. léegi bu ngeen gisee kuy wax nangam, da ngeen xam ne ci lii la bëgg a jëm ak yéen, da ngeen ko moytu. buñ leen woo ci nangam bu leen ko fekke. yaay wala papa tey dañoo woo, dañoo am nangam, nga ne ko lan la, mu wax la programme bi, da ngeen ko xam ne gaañi la, nga ne ko toogal doo dem. mënuñoo ci société bi dañ bokk, mënuñoo génne suñu doom yi ci école yi. ñëpp amuñu doolay fay ci école privée yi. te solution sax nekkul ci retirer leen ci société bi ak fi ñu nekk, mooy nañ leen parce que faaw ñu am lante ak société bi. gis nga société kenn mënu koo gedd. dama ko daan wax mbokk yi lu bari. xanaa boo xam ne ñoo commencé dund l'islam rek bëgg doon beneen monde bu bokkut ak àdduna bi ak Sénégal gi juddu mun leen koo doon. ay sénégalais ngeen di doon di sekk ak sénégalais yi, di rombanteeg ñoom, di amlanteeg ñoom. li leen lislaam sant kay mooy doon leen ay jullit, fu ngeen dem nag dund fa ak seenum jullit. waaw bu leen di ñoo xam ne fu ngeen dem seey ca ñooña, loolu lislaam bañ. mais nit ku nekk ci société na ci aw askan munoo beru société bi mun ta nekk. man nga ber sa bopp nag, xañ sa bopp yu bari, te loolu même bu dee yaa ko may sa njaboot duñ ko man. ku neex ci yow mënoon naa jékki-jékki bàyyi na man dootuma jàng ci école lay gi, dem ci àll ba dëkk fa yow dong. mais léegi tey nga am njaboot, ñu wër la, ñii war a jàngi, ñii war a liggéey, yow ci sa bopp léeg-léeg nga soxla hôpital, léeg-léeg nga dem tribunal soxla ay këyit ak maanaam dund gi ci gàttal la kenn munta beru. laa yumkinu an naatazila al xayaat wal axyaa, munta nekk. liñ man kay mooy tabaxu ba dëgër ci lislaam, ci sunu pas-pas, sunu gëm yàlla, sunuy valeur yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaayante ak saadaatu saxaabiyaat radiyallahu anhum ne bi ñu ñëwee ci lislaam, fexe ba foo dem koo jeexital ci moom du jeexital ci yow. al muslimu alladi yuxaalitu nnaas wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu nnaasa wala yasbiru ala adaahum. yow sax nee na jullit bii lañ bëgg, jullit bi nga xam ne day doon ab jullit waaye nag di jaxasoo nit ñi, di muñ seeni loraange. waaye muslim la de na fekk boobu njullit gi nekk ci yow ba pare. bul am complexe ci sa njullit gi ci benn milieu ak nu milieu ba mën a demee ndax am na ñoo xam ne mën nañoo dund ci bu dee ñëw nañ ci barab yi mën nañoo doon ay jullit yu baax, mais ndeysaan fu ñu demee feneen rek dañuy gis ñu commencé am complexe. ñu ay rek yàgg sax nga ne waxtu bi jot na nga génn ñëpp toog continuer ci lañ nekk nga ne waxtu bi dafa jot man damay julli. am na ñoo xam ne am nañ complexe bi toog lañuy def muutaloo ko moom bu julli ga weesu bu ñëwee seen kër fay complexe la. waxtu bi yàlla wi jot na te ñi ma toogal yëguma fenn na ñoom xalaat nañ li ñuy def ñu dagg ko ba ngir julli. dama naan soj jët dem jàpp ba set, bu dee maa ngi sama si yaada wala jàkk jege na ma, wala bu dee jigéen la wut fu mu jullee ma julli ñëw fekkaa leen. bu dee la ñuy def lu ma war a fekke la parce que sama service moom maam daal nga ñëw fekke si ko. waaw jigéenu jullit laa, maa ngi ci barabu liggéeyukaay, am na fu ma war a yem ak ñi nga xam ne nii duñ sama ko normal ma yem fa ak ñoom. d'accord, samay collègue a ngi fi, ay góor lañ, ay jigéen lañ, ñi ay jullit lañ, ñi duñ ay jullit, kenn ku ne am na loolu lislaam jàngaloon ci ñoom. boo ko defee rek jàmm na ñëw yi. bul fàtte mukk sa njullite googu ak jamono jum mën a doon ak barab bu mën a doon.